ay waay man maa kontaan tey suma sondee tey jii duma ko mus di fàtte tey daal maa tase benn waay kii def ma yóbbu kiram jàppa suma bajo gi di ko mocca di ko baaraam di ko mocca di ko baaraam waxatuñ loolu nag man nag coppariti bi bim ko téye noonu def ko mocca bi di ko sekketu waaw mocca ko mocca ba foo tollu nga dégg mu naan ay waay kii moo mun a mocca bajo kii moo taxit ma ne ko gërëm naa sa ndey sant naa sa baay yow de xaw ma kan moo la xaraf waaye su ma ko xamoon dinaa ko delloo njukkal yow rek ci koy bu baax yow rek ci mar bajo non tey dama jël sama doos waaw soo dee tey jii tey dama kontaan non digg nag am na góor ñoo xam ne moom buñ la téyee ba bàyyi la doo too ko defati moo taxit maa ngi dem xooju tey daal lii laa leen indil si sondee bii waaw man daal dem naa ba ñëw dukka nañ ma dukka yu neex fi mu nekk nii maa ngi ñëw xooju xaw ma ndax dinaa mun a dem liggéey ëllëg xaw ma waaye fu mu nekk nii suma bajo bi yëpp a booy ndax mar bajo waaw ak katante bu neex waaw kañ nii la daal non am na góor ñoo xam ne nag mun nañoo mar bajo de mun nañ ko lool sax gis nga yéen a góor ñi buñ la téyee doo too ko defati ana waxkat yi déglu leen bi maa leen ko may tey daal dama demoon uti kooy te awma kooy te fu mu nekk nii maa ngi xooñ dama bëgg a nuuru buuj ak katante bu neex te awma kooy dimbale leen ma nag boo leen amee benn ngeen abal ma sax te ngeen di mun a wax rek di ngeen xam ne maa leen gën a ñàkk a jom man dara safuma you understand acca dama leen wax salaam sama gaañi man la Ami seen mag seen xarit seen soppe waaw kañ nuyu naa leen yéen ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw léegi nag damay wàññi di dugal ay vidéo ci suma TikTok bi te képp ku ma bugg a gis te nga bugg ma te yàlla tax soppama ñëw leen ci suma YouTube channel bi maa ngi ko bind noonu ci kaw Ami Seen wala Ami Saf-Safal waaw dinaa fa bugg di def ay waxtaan yu gudda ndax TikTok bi vidéo yi du dee mun a gudda waaw soo léegi nag maa ngi ca YouTube ba te ñi may advice dégg naa leen dégg nga waaw ñi may waxal ñépp dégg naa leen dangeen baax rek wallaahi dangeen baax ndax mënoon ngeen a noppi waaye defu leen ko yéen a ngee wax ami nii ami nale la yéen a baax kontaan naa si yéen de waaw ñaareel bi mooy man su ma demee ci suma YouTube bi def fa waxtaan bu yaatu nit dem foofu jël samay vidéo yóbbu ko ci TikTokam wala ci paasam mu ubbi commentaire yi ñu di ma fa saaga man jégal naa leen te yàlla tax ok because xam naa ne bañu leen ma boo leen ma bañoon doo leen jël sama vidéo ok waaye su ma fa defee vidéo te poosuma ko suma TikTok keneen jël ko yóbbu ko ci paasam mu ubbi commentaire yi ñu di ma fa saaga man jégal naa leen ok ndax lu mu bon ñun ñëpp a bokka ndax ñun ñëpp ay doomi aadama lañ waaw soo moo tax ma ne dinaa wàññi di def ay vidéo ci TikTok bi soo koolee nit ki nga di ko nuyu mu ngi laa record boo ko koolee sax nga bugg a waxtaan ak moom ci jàmm ak salaam mu ngi laa record kan la ñoo óolu xanaa ñu óolu coronavirus ndax coronavirus moom amul caaxaan lii lan la nii ku la ne hello rek yaa ngi record te fii kaay leen ma wax leen leena de soo koolee nit ki mu ne la hold onal waa sama doom yi waa xaaral ma tëj bunta bi mu ngi laa record saa yu ma meree nag damay musóoru waaw yow koy saaga man yow de dootoo ko defati yow ñu war laa saaga saaguñ la nga ne dangay saagaate man nag duma la saaga ndax xam nga lu tax suma xol dafa neex moo tax duma saaga nit ok waaye yow de sa naxari xol teguma la ko yaa ko teg sa boppa ay waay te nga wax xale yooyu kan moo leen jur aduna dafa gudd tànk de te xale yi dañoo mag te gis nga sant bu ñoo uyoo du seen sant nag te yow xam nga bu baax lu ma lay wax may wax nga ne dangay saagaate te yow ñu war laa saaga
keh ma ree dama lijjanti sa santi doom yi maa ngi nii di wax affaire yi bajo ak kooy ndax loolu moo may kontaan loo. Sama gaañi ami seena fi génna di wax ne amut kooy waaye dama leen bëgg a xamal ne man am naa góor boo xam ne moo may aj ba ca kaw di ma wàccee ndànk di ma laaj naka laa ko buggee pour mu maral ma suma bajo bi. waaw te gis nga góor bu mel noonu soo ko amee danga ko war a téye ndax moom masha Allah moo tax ma ne ko gërëm naa kooy te sant naa bajo sama chéri bi moo may aj ba ca kaw di ma wàccee di ma suku aaya di ma neex waaw moo tax nag man namuma dara namuma tuus waaw waana sama gaañi dafa am lu tuuti lu ma bëggoon a laaj rek ndax fu mu nekk nii wax ji bari na ku nekkaa ngi wax lu la neex ci ami seen waaye ba tey garaawut waaye dama ne ku frustré dina mel nii keke maree yéen kaay leen ma wax leen nag gis ngeen Europe bii mun ngaa ñaaka fii lu nekka ba mu des kooy ak bajo te man su ma leen waxee ne dama ñaaka kooy di ngeen ko gëm yéen xanaa yéen xamuleen kaf xamuleen ree ak bégee yéen lu nit def dafa frustré dafa dof wérut kii dafa am problème ñi am problème di ñépp suñ meloon ni man problème jeex ay waay happiness si bajo waay ak kooy lalla sa bajo neex na nga ne ko waaye yow sa kooy lu mu neex jàmm la waaye yow li sa jong li mu rafet masha Allah waaye yow li neex li may def yaa ko tey xam nga ne góor yaa mën di ko wax loolu masha Allah naan ko ni ma la bëggee jàmm la da koy yokk jom ba pare day tax masha Allah muy gën a soq ci gënd gi mu lay gën a neex yow ngay jàpp neex muy jàpp neex kër gi du neex du ngeen dëbb néeg bi ba mu wàcc génn cëpp ci kaw dali yéen yow bu ma fontoo de bu ma fontoo nekkoog sa copain sa jëkkër nga nekkal damaa bëgg nga tekkeeku damaa bëgg nga dindi sa kersa gi balaa muy takk beneen xale bu ndaw mu ñëw di cëppi sa kaw xale boobu ñëw moom day di fekk mu pare yow fekk pare woon nag boo gisee xale bi di jommal sa jëkkër di ko topp mel ni xar bi yar yow nga nekk fa di jéem-jéemlu te lañu kay jéem ak mën duñu benn de lu leer laa lay tegal nii dama bëgg nag sa jëkkër bëgg na la lu raar bëgg na la tamu lay mu xool na la xam ne masha Allah sa bajo neex na ba di la ko wax yow doo ko galiku yow doo ko wan sa bopp bu ma ne la wax ko laa lay wax ni ay dëgg yu xamante ne bu fekkee ay fen la sax yow it lu delloo ko ay compliment waaw ni ko dangaa rafet ni ko dangaa lii ni ko dangaa lële sa koy neex na dëgg fen buy defar moo gën dëgg buy yàq de ma ne la boole ci nag ay gémissement waaw loolu yëpp ci biir la rek loolu yëpp ay feem la te day neexal sëy dama ne la li ma la wax nii appliqué ko tey bu dee danga may déggal moom te damaa def vidéo spécialement pour yow ak ñi nga xam ne dañoo am kersa dindi leen kersa gi te def li ma leen wax nii si nii jëkkër bu leen bëggee profité leen ci de ndax loolu dafa raar leen laa leen di tegal nii man ñi laa andi woon ba leen ñëw wasalaam ciao. ndaxte jigéen su xasee ba nopp rek nopp na te dafa am jigéen ñoo xam ne dañ sacrifice lu bari pour ñu mun a nekkaa góor buñ nopp waaye dafa am góor ñoo xam ne amuñ ngor nàmpuñ ko jànguñ ko waaw ndaxte kii bu moo dugga ci yow lu nekk la dégga ne yow doo góor bu baax mënuloo yore jabar sa jabar jóg taxaw sigil la ne yow góor bu baax nga te dina la seyal nag te yàlla tax am nga amuloo dina la seyal waaw kooku ñëw seyal la jël alelam di ko def ci yow mu jëlaat alelam di ko def ci sa waa kër ba yow sa ñàkk kenn mënu koo xam kenn mënu koo gis waaw ngir lan bugga bum la bugga waaye jigéen boobu tey moom nga gën a mun a toroxal moom nga gën a mun a yaaxa deram te jigéen boobu bugga la rek te yàlla tax di la seel seel bu rafet jigéen ak bu nekkee jëkkëram dafa war a caga jël leen kersa gi ngeen teg ko ca mbalit ba te fas yéene sëy ak seen jëkkër yi wan leen seen bopp wane leen seen jonge wane leen seen bopp kat ndax xale góor yi jonge sax teewu leen ñàkk jonge moom musiba la bëgg naa ngeen jug ci seen bopp jël leen seen kersa gi teg ko nële bu ngeen nekkee ci biir néeg bi yéen ak seen jëkkër kese wan leen ne ay jigéen ngeen te doonu leen ay góor kat nañ waxante dëgg boo demee ba kooku takk la ci farata yàlla sunnas Muhammad ñu ñëw ba ci biir néeg bi ngay jaay rus mu dem xooli xale bu la gën a jonge déedéet nag
ma ne nga jonge laa la wax jongeel ba fu jonge yam ay aawo yaay ak ay aawo bàyyi ci yam nga doon aawo nga doon ñaareel moo ci yam boo nekkee sa jëkkër ci biir néeg bi jaay ko caga gu mat sëkk won ko ne jigéen nga kat dofoo jinne jàpp la xamal lu ma la waxul nag doy na waar nañ ci débat wax leen ma ba xam dëggam déet tamit laalante dafa bari façon ku nekk ak sa plaisir du dëgga kon nag soo amee sa góor mu ne la nampal ma suma kooy bi ak suma xóor yi loolu moom mooy tax ma am plaisir yow jabar ji defal ko waaw su ñëwaatee ne la foon ma si gémmiñ nga nampa suma ween yi loolu moom mooy tax ma am plaisir jabar ji def ko ndaxte jigéen dangay jonge bandi sadik waaw ndax gis ngeen sadik ak bandi mënuloo koo génnee si jonge ndax jigéen boo xam ne dafay ruus kooku du mun a jonge du mun a bandi du mun a sadik waaw waaye sadik ak jonge ak bandi yépp benn la waaw kon nag soo amee sa góor mu am loo xam ne loolu moom moo koy daaneel yow jabar ji def ko ndaxte am na góor ñoo xam ne xamuñ raayante xamuñ macante ñoom daal tëddal rek ñu ñëw eeg waaw kon nag na affaire gi neex diggante góor ak jigéen la waaw dafa war a neex saf ñun fii dañ fi waxtaanee koy waxtaanee fi bajo lu ñu amee leneen luñ fi waxtaanee ko waaye pour le moment koy ak bajo ñoo fi nekk moo tax xoolal dama ko naan koy bajo dama koy sax def wëy nga xam ne bu ma koy wax xool day génn naturellement nii comme kooku ni mu ko waxee ci commentaire yi olof moo ñaaw man olof laay làq de bis bu olof njaay changé tour bi man ma changé waxin ndax am na ñoo xamante ne dañuy seetaan samay vidéo dégguñu olof léegi yow boo jaarul ci digg bi ñoom ni ñuy comprendre li ngay wax te man bëgg naa ñëpp jàng ci li may wax c'est que man maa ciy jàng waxuma laa keneen yow mun naa cax ci olof yow mi dégg olof nga dégg ko waaye keneen ku déggul du ko comprendre moo tax ñëpp laa bëgg ñu jàng ci damay jaar ci digg bi ne koy bajo waaw ku mu neex nga toog seetaan ku mu neexul nag ci fous le camp nga bàyyi ñu bëgg a seetaan ndax ñun dañuy xappi fii xappi nees moo fi nekk xappi nees zéro stress laay dund te moom ngeen di dund par force ndax maa moom chaîne bi bu leen ko fàtte yéen bu leen ma sonal waaye nag yéen a ko tey kat à partir d'aujourd'hui là où je vous parle là actuellement considérez-moi comme votre éternel indiscipliné jàppale ne damaa réew ba saxe et tout ira bien sinon tout ira bien man moom maa ngi nii rek du ma changer du ma dellu ginnaaw foncé rek ba bis bu may ne bëll ci miir bi ma doogay dellu si waat te boobu moom yàlla na yéex bégee beauté waaye ñun dañuy bégee beauté ku mer coqam waaw yow mi mer sa coq demal xooli leneen ñun dañuy tàllal rek no stress cere dool li ñeex rek duñ bàyyi dara mu sedd tey moom sama yaram dafa tàng xam naa ne chaque jour sama yaram tàng waaye tey la loolu bugguma dara sedd dama bëgg koy di jóg bajoy di tàng néegi laa bëgg ñu tàng jër bay laqe waaw buñ ko seddalan yeneen jours yi mën ngay ci am seq ak sa jëkkër waaye xam nga waaw dangay sonn coono semaine beeg yooyu mais samedi bi na mokk la na néeg bi dëbb leen ko ba mu tasaaroo bu leen bàyyi benn coin moo tax tey lenn laa andi comme thème tey position yi laa lay may position yi ngay utiliser sa biir néeg quelque rek laa la ciy may beneen yoon naa la andi yeneen vidéo bi laay bañ mu gudd position bi njëkk bi mooy bi nga xam ne boobu moom nin nañ ko da ngay tëdd ci kaw lal bi yow ku jigéen ki jaaxaan sa jëkkër ñëw yéeg sa kaw boobu day fay prix ñëw di soq bu yéegee sa kaw noonu yaa xam nga xaw a yëkkati sa tànk yi tuuti muy soq ci gënn bi waaw boobu danga koy sentir bu baax wala nga yëkkati sa tànk yi def ko ci cou bi nii ci baatam bi yaa xam boobu wala nga yëkkati sa tànk yi rek jàpp ko nii ci kaw boobu tam day fay prix wala sa jëkkër tëdd ci lal bi yow nga yéeg ci kawam waaw boobu tam day fay prix ndax danga koy sentir ci biir danga koy sentir soq bi day gën a mokk wala ilaa sa jëkkër toog ci chaise moo tax néegi nañ ci def chaise table de parce que du kaw lal bi rek ngay demee di am rapport ak sa jëkkër wala sa jabar nañ ci def chaise ak table day fay prix ndax nga ciy jafandu sa jëkkër toog ci chaise bi yow nga ñëw yéeg ci kawam jàkkaarloog moom ngeen di soqante foofu toj foofu tam day am day fay prix de waa baax na wala ilaa
sa jëkkër ni mu toogee ci chaise bi noonu nga changer position tourner wan ko ginnaaw di riita mbale ci chaise bi ay waay woyu bandey bàyyam waay ah ñu ne déeta ka waay nga ñëw sëpp ci table bi ci biir néeg bi sëpp wan sa jëkkër ginnaaw may ko xottu taat yi noonu mu ci waa yaa ma gën a xam mu ciy dem ba bien buy xool xotti di yëngatu noonu loolu da koy excité da koy excité bul xam nu muy nu koy bi di mel ma subhanallah la muy yëg foofu ba lay gis nga yëngal sa taat yi noonu loolu ëpp na déedéet waay fii laay yem ndax vidéo bi sinon day gudd fii rek laay yem ndax position yi bu ngeen ko defee tey ci samedi bi moom guddi gi dina neex nañ neexal suñ guddi man moom maa ngi nii waaw lii dama ko def pour dem togg ji rek tey damay dem togg ji añ bu neex ndax waaw balaa muy taxaw foog mu fees moo tax jëkkër bu lekkee ba suur naan ba màndi ma lekk ba suur naan ba màndi guddi gi day jax duñ ko seddal ñun suñu daara seddul bëgguñu lu sedd ñun ñooy tàng rek waaw jigéen bu nekkee jëkkëram dafa war a caga jël leen kersa gi ngeen teg ko ca mbalit ba te fas yéene sëy ak seen jëkkër yi wan leen seen bopp wane leen seen jonge wane leen seen bopp kat ndax xale góor yi jonge sax teewu leen ñàkk jonge moom musiba la bëgg naa ngeen jug ci seen bopp jël leen seen kersa gi teg ko nële bu ngeen nekkee ci biir néeg bi yéen ak seen jëkkër kese wan leen ne ay jigéen ngeen te doonu leen ay góor kat nañ waxante dëgg boo demee ba kooku takk la ci farata yàlla sunnas Muhammad ñu ñëw ba ci biir néeg bi ngay jaay rus mu dem xooli xale bu la gën a jonge déedéet nag ma ne nga jonge laa la wax jongeel ba fu jonge yam ay aawo yaay ak ay aawo baaye ci yam nga doon aawo nga doon ñaareel moo ci yam boo nekkee sa jëkkër ci biir néeg bi jaay ko caga gu mat sëkk won ko ne jigéen nga kat dofoo jinne jàpp la xamal lu ma la waxul nag doy na waar nañ ci débat wax leen ma ba xam dëggam déet tamit sama gaañi kii benn jigéen la moom mu ne jëkkëram def dee bugga mu di ko moccal kooyam bi te moom jabar ji def dee moccal jëkkër ji ba jëkkër bi di kebetu mu naan ko musu ko yow saa booroo a suusu kendeke ite bem faala léegi moom su moccalee jëkkëram ba pare moom su waxee jëkkëram ne ko moccal ma jëkkër ji def dee bañ di ko wax ne moom gémmiñam bi def dee tudda kii man nag bam ma ko waxee man dama ko laaj ma ne ko xanaa yowit sa gémmiñ bi du dee tudda kii mu ne ma ahankañ ma ne ko ba pare yaa ngi koo moccal ba pare yow soo koy moccal neexaay boobu ak safaay boobu moo dee waral yow sa jëkkër mu naan la musu ko yow saa booroo a suusu kenn deke ite bem faala ma ne ko gis nga affaire bi dafa war a neex ci moom mu neex ci yow because yow nga ne moca bajo tam danga bugga sa jëkkër di la ko defal waaye yow saa yow mocalee sa jëkkër ba pare sa jëkkër moom mu ne du la mocal ma ne ko xoolal bañal moca bi waaw man maa ko wax yow sa jabar mu ngi laa mocal moca yu neex moca yu am jom léegi yow sa jabar su la waxee ne mocal ma sama bajo bi ak suma copparete bi nga naan ko waa yow sa gémmiñ bi daf dee tudda kii te yow sa jabar boobu nga xam ne mu ngi laa mocal kooku tam gémmiñam bi daf dee tudda kii hey affaire bi xoolal waruta neexee ci yow rek jëkkër ak jabar geen bu la mocalee mocal ko waaw bay moca copparete bi. Coucou papis, alors jigéen bu ëmb évidemment que mën na def rapport sexuel dara empêché wu la pour nga def rapport sexuel am ñoo xam ne seen biir bopp yi xawma lu ci nekk dañuy xalaat ne kooyu xale bu góor bi mën na dem gaañ xale bi te xale bu góor wax dëgg yàlla sa jëkkër kooy bi lu mu rëy lu mu gudd mënul dem gaañ xale bi déedéet au contraire sa jëkkër bu fekkee dangaa ëmb na lay jege lu bari yow mi góor di ma seetaan ak yow mi jigéen bu fekkee dangaa ëmb fekkee benn yoon nga doon def rapport ci semaine bi def ko 4 fois wala 3 fois wala 2 fois yokkal li nga doon def surtout boo demee bay waaj a accoucher nag moom yokkal cadence bi da lay jàppale jour accouchement bi mooy tax bu fekkee yow dangaa xat macha allah rapport sexuel yu bari yooyu ngay def day tax sa bajo bi xaw a tijjeeku moo tax yéen ñi di nga naan da ngeen xat dee leen def rapport lu bari dina tax macha allah dina leen jàppale seen bajo yi ibbeeku. beneen bi ci topp mooy boo demee ci gynécologue yi ak sage-femme yi sax dañ la naan baa yaa ngi jege sa jëkkër
mbaa yaa ngi am rapport parce que xam nañ ne après jàppale gim lay jàppale li ci nekk macha allah ci rapport yooyu dafa bëri xanaa xamoo ne yow mi yow xale bu góor bii nii sa jabar boo ëmbee am na ñoo xam ne moom seen jabar bu ñu ëmbee rek ñu abandonné ko duñu bëggati ci yow dara waaye xanaa xamoo leen ne booy seq ak sa jabar ci instant yooyu day gën a neex mooy gën a neex sax sa jabar bu ko dara dalul yëgu leen loolu waaw essayel xool position yi du jeex am na ñoo xamante ne bu ñu demee ba toll ci yenn diggante yi sa biir bi gaa day rëy dañ la macha allah danga naan du ma mënati def parce que xamoo du ma xam nan laay tëddee ni ngay tëddee yomb na bu fekkee da ngeen am lal bu xaw gudd sa jëkkër mun na taxaw ci booru lal bi noonu yow nga ñëw si ba ci booru lal bi noonu nga tëdd fa nga tëdd nii teg sa taat yi ci booru lal bi mais nga jël njegenaay teg ko sa suufu taat yi nii da lay yëkkati da ngay gis da ngay def nii ko defee sa biir bi day def nii te bu boobaa sa jëkkër mun naa soq ci biir gën bi même fekkee amu leen lal nekku leen ci booru lal bi mun ngeen ko def ci digg lal bi sans que sa jëkkër tëdd sa kaw mun na toog nii rek mais ngeen teg ñaar ba ñetti njegenaay ko defee sa taat yi day jóg nii sa jëkkër mun na di soq foofu te du tëdd sa kaw du la gaañ beneen bi ci des mooy mun nga tëddee ci côté bi tamit boo fi tëddee foofu tam day fay prix waaw sa jëkkër di soq nekk sa ginnaaw di soq dara du la gaañ yow nga nekk ak sa biir ci côté bi te bu boobaa position bu nice lay doon nga jël njegenaay rek teg ko fii tëdd ci nii am na coussin d'allaitement xaw ma ndax foofu yéen am ngeen coussin yoo xamante ne pour femme enceinte la man am naa ci nii lay mel gis nga boo tëddee ak sa borom kër boo tëddee ci côté bi noonu nii ngay tëddee nii boo tëddee nii nga bàyyi sa taat yi ci ginnaaw sa borom kër bu ko defee mu nekk di soq gis nga coussin d'allaitement fii moom France am na fi xaw ma ndax foofu Sénégal am na beneen bi ci topp mooy mun nga bu fekkee am nga chaise ci sa biir lale wala table yi la yaa xam mun nga ci tëdd nii supp ci wala ci miir bi nii rek nga taxaw ci nii rek nga taxaw ci nii sa jëkkër nekk sa ginnaaw foofu tam di soq foofu tamit baax na wala nga tëdd ci nga nekk ci lal bi noonu jël say ñaari loxo sëpp ko nii mooy levrette bi jël sa oom yi teg def nii rek bàyyi sa jëkkër nekk sa ginnaaw rek waaw di soq loolu am na yeneen position yoo xam ne am na mais damay bañ vidéo bi gudd wax dëgg yàlla nuñ koy waxatee ëmb taxul nga naan dootuma defati rapport sexuel bu boobaa boo demee ci table ba wallaay di nga wax lu set day tax aussi mu wàññi la épisiotomie parce que Sénégal moom macha allah ñu bëri dañuy ëmb rek di tëdd duñ def benn effort bu ko defee dañuy jël poids seen doom yi jël poids ndax xam ngeen ne doom buy génn ci bajo yéen a ma gën a xam wax dëgg yàlla foofu du yomb ndax xale bi bu demee bu nuñ koy waxatee bu bopp bi tawee génn moom bu ñu xaar mën na la dem césarienne ndax Sénégal benn ñaar ñu césarienne la xotti sa biir ko defee nga am nag gàllankoor sa biiru dund sa doom yi ñëw yëpp ñu césarienne beneen bi ci topp mooy yow bu fekkee nuñ koy waxatee dangaa jege sa jëkkër lu bëri macha allah dina tax di nga dem accoucher te kenn du la épisiotomie te épisiotomie bu ñu la koy def mooy bu fekkee bopp xale bi dafa tënee du génn balaa xale bi dañuy bañ mu xotti si sa buntu bajo bi noonu ba sa bun bi moo tax te loolu dafa garaaw am na ñu muy dal waaye loolu dafa garaaw te pour mu faju moom macha allah moo tax dañ lay xotti ci côté bi noonu mooy épisiotomie te épisiotomie bi ñu la xottee pour mu wér wax dëgg yàlla day jël temps ba pare dafay métti mun nga am na ñoo xamante ba léegi seen épisiotomie boo ko laalee dañ koy sentir parce que du blessure boo xamante ne day gaaw a faj bi dafa métti ba pare da lay andi gàllankoor doo mën a toog doo mën a def dara moo tax yenn saa yi nga gis ndeysaan kuy ngénte dox bu baax sax du ko mën parce que dañ koy épisiotomie ñaw ko mbaa ndeysaan xale bi xaw na koo rey moo tax éviter leen loolu dee leen séq ak seen borom kër yi macha allah ci kaw lal bi dee leen ko def lu bëri bu ko defee mun na leen jàppale ci jour accouchement bi am nañ sax ñoo xam ne danañ la naan booy dem pour accoucher ji mun nga tëdd ak sa borom kër day tax sperme mi day tax sa accouchement bi gaaw waaw wax dëgg yàlla xam nañ ne ku dem di accoucher ji sa métit nga nekk fa xam nga da ngay mel ni ku saf day waaw da ngay mel ni ku am ay règles douloureuses yooyu te wax dëgg yàlla munoo amee métit boobu yëpp ak gêne boobu yëpp ngay dem di tëdd ak sa borom kër am nañu koy def mais man moom wax dëgg yàlla moom loolu moom xalaatuma ko sama giiru dund sa bopp ngay gën a tal moo tax position yi ma lay wax def ko te boo ëmbee aussi del def rapport sexuel lu bëri mën na laa jàppale sa jour accouchement lii laa andi woon ba leen ñëw salaam ca sama gaañi naka ngaa nekkee jigéen nga sëy ba tas am say doom nga ne yow bëggaatuloo am doom góor ñëw si sa life mu takka la yow nga gomloo kooku ne man de mun nga maa takka waaye doom moom buggatuma ko ok xale bu góor bi takka la te yow xam nga ne xale bu góor bii musuta am jabar musuta am doom mu ñëw takka la ngeen di dem ba benn bés xale bu góor bi ne la man de dama bugg a am doom nga ne ko yow bugguloo am doom léegi xale bu góor bi
ba tey rek mu ngi laa wax de kon xaaral ma dem Afrika ma takka jabar amaa moom ay doom yow mi mu takka fii ci biir Europe bi yow nga takka sa ndigga nga ne loolu du am hey gis nga nit ki balaa ngaa dugga ci moom dangeen war a waxtaan ok moo tax diggante yu bari du dee dem ok because yow mënuloo sëy nga am sa njaboot ba pare nga dem sëyaa xale bu góor boo xam ne musuta am jabar musuta am doom kooku ne la dama bëgg a doom xaaral ma dem Afrika takka jabar ndax ma am suma njaboot yow mi mu takka fii nga takka sa digga nga ne loolu du am ngir lan xale bu góor bi moo neex koy baa baax dafa mun a kat kii moom duma ko bàyyi mu dem Afrika dem takka foofu keneen su boobaa suñ diggante mun naa yaaxu moo tax gis nga diggante balaa nga ci dugga dangeen war a waxtaan kii mu ne jëkkëram su koy katt ba juutal ko bajo bi day metti ak naxa bi bam ma ko waxee kur joojo maa joojo ga angaa tigee tig taxun man dama ko ne mu toog waxtaan ak jëkkëram ndaxte am na koy yoo xam ne def dee yaaxa jigéen te gis ngeen katante metti wut katante danga koy def tempo poko waaw waaye yow mënuloo nekk ak sa jëkkër saa yum ñëwee mu am bànnee xam te yow doo am sa bànnee waaw te yow jigéen bi li ma laa advice ba tey mooy nga dem uti ay diw ndaxte am na diw yoo xam ne def dee tooyal bajo rataxal bajo neexal bajo waaw nga xam ne diw boobu soo ko defee sa bajo bi bajo bi day tooy ratax neex waaw nga xam ne saa waaye su lay kat dangay dégg bajo bi naan pokoj waaw gis ngeen katante metti wut waaye yow mënuloo nekkaa sa jëkkër saa yum ñëwee mu kontaan te yow doo kontaan ndaxte am na jigéen yoo xam ne dañ xat soo pour nga dugal affaire gi foog nga dem ndànka tempo waaw katt mi la ana asan katt mi xoolal metti wut waaye affaire gi dafa war a neex waaye nga jàpp sa jabar di wol di noo kos rek sa jabar too foofu naan nga foog ne loolu dafa neexul de yaa ngi koy rey waaw yaa ngi koy rey katante metti wut sama gaañi naka ngaa nekkee jigéen nga sëy ba tas am say doom nga ne yow bëggaatuloo am doom góor ñëw ci sa life mu takka la yow nga gomloo kooku ne man de mun nga maa takka waaye doom moom bëggatuma ko ok xale bu góor bi takka la te yow xam nga ne xale bu góor bii musuta am jabar musuta am doom bu ñëw takka la ngeen di dem ba benn bés xale bu góor bi ne la man de dama bëgg a am doom nga ne ko yow bëgguloo am doom léegi xale bu góor bi ba tey rek mu ngi laa wax de kon xaaral ma dem Afrika ma takka jabar amaa moom ay doom yow mi mu takka fii ci biir Europe bi yow nga takka sa ndigga nga ne loolu du am hey gis nga nit ki balaa ngaa dugga ci moom dangeen war a waxtaan ok moo tax diggante yu bari du dee dem ok because yow mënuloo sëy nga am sa njaboot ba pare nga dem sëyaa xale bu góor boo xam ne musuta am jabar musuta am doom kooku ne la dama bëgg a doom xaaral ma dem Afrika takka jabar ndax ma am suma njaboot yow mi mu takka fii nga takka sa digga nga ne loolu du am ngir lan xale bu góor bi moo neex koy baa baax dafa mun a kat kii moom duma ko bàyyi mu dem Afrika dem takka foofu keneen su boobaa suñ diggante mun naa yaaxu moo tax gis nga diggante balaa nga ci dugga dangeen war a waxtaan gis nga soo nekkee jéeg dangay ñeme ndox di sangu 3 yoon ci bés bi jënd sa diw yu baax di ko diwoo ngay lekk bu baax di dem jim takk sa ndigga bi bem dëgër nga dem daani sa doole boole ko jaamu yàlla te gis nga borom xol bu set du musa màgget wallahi la azim borom xol bu set du musa màgget boor bu set yàlla da koy gën a yokku taar di ko gën a delloo xaleel muy gën a jongoma di gën a belli waaye yow nga ne xale nga te man suma taxawee nga taxaw ñu foog ne yow yaa ma jur seetaatal sa bopp nag problème yaa ngay door a démarrer sama gaañi katante ak daanu du benn de mun ngaa katante te doo daanu wala nga raayante daanu waaw wax bi nag moom dégg na laaj waaw waaye gis nga nit danga war a yëg bànneex danga war a siiju danga war a kebetu xoolal danga war a daanu waaw daanu moom dara daaxu ko moo dee waral nag ñeena ñi suñuy daanu nga dégg ñu ne ay waay yow yaa neex waay ay waay sa bajo gi saf na de ay waay ubbil ma tànka yi waay ay waay lii su ma ko amutan fan laa jëm kay ticket gi yow yaa ko moom am na ñoo xam ne noonu lañ dee wax ndax daanu dafa bari façon waaw moo tax ma ne daanu bi daf ci am solo dee leen di daanu waaye di kattante ba pare te doo daanu
wala nga daanu te doo katante ñaari yëpp dañ ko soxla waaw ba pare jigéen tam dafa soxla ku koy fëgga rawatina nag góor waaw góor dafa war a daanu jigéen tam dafa war a daanu na neex waaye ana Assane sa baju neex na nga ne ko waaye yow sa koy lu mu neex jàmm la waaye yow li sa jong li mu rafet macha allah waaye yow li neex li may def yaa ko tey xam nga ne góor yaa mën di ko wax loolu macha allah naan ko ni ma la bëggee jàmm la da koy yokk jom ba pare day tax macha allah muy gën a soq ci gënd gi mu lay gën a neex yow ngay jàpp neex muy jàpp neex kër gi du neex du ngeen dëbb néeg bi ba mu wàcc génn cëpp ci kaw dali yéen yow bu ma fontoo de bu ma fontoo nekkoo sa copain sa jëkkër nga nekkal damaa bëgg nga tekkeeku damaa bëgg nga dindi sa kersa gi balaa muy takk beneen xale bu ndaw mu ñëw di cëppi sa kaw xale boobu ñëw moom day di fekk mu pare yow fekk pare woo nag boo gisee xale bi di jommal sa jëkkër di ko topp mel ni xar bu yàgg yow nga nekk fa di jéem-jéemlu te lañu kay jéem ak mën duñu benn de lu leer laa lay tegal nii maa bëgg nag sa jëkkër bëgg na la lu raar bëgg na la tamu lay mu xool na la xam ne macha allah sa bajo neex na ba di la ko wax yow doo xoogaliku yow doo ko wan sa bopp bu ma ne la wax ko laa lay wax ni ay dëgg yu xamante ne bu fekkee ay fen la sax yow it lu delloo ko ay compliment waaw ni ko dangaa rafet ni ko dangaa lii ni ko dangaa lële sa koy neex na dëgg fen buy defar moo gën dëgg buy yàq de man ne la boole ci nag ay gémissement waaw loolu yëpp ci biir la rek loolu yëpp ay feem la te day neexal sëy dama ne la li mën a wax nii appliqué ko tey bu dee danga may déggal moom te damaa def vidéo spécialement pour yow ak ñi nga xam ne dañoo am kersa dindi leen kersa gi te def li ma leen wax nii lii jëkkër bu leen bëggee profité leen ci de ndax loolu dafa raar leen laa leen di tegal nii man ñi laa andi woon ba leen ñëw wasalaam ciao bugguloo ma te man lu ma poos nga xool su ma poosutee sa nga am problème te nga de bugguloo ma de man wax naa la ne la Ami Sène moo lay bigal moo tax suñ toogee ñu naan waaw caaga bi doomi xaraam bi nangam ak nangam ma ne fàtte ngeen beneen bi boobooy ban caga ko mina caga santo kireñ caga man a kabaas caga huru jënjëng de leen ci boole boobu nag waaye nag uyu leen ma naa ngeen ñëwaat incha allah man dara safuma uyu leen ma tur bu nekk ana caga ko mina yi santo kireñ man a kabaas yow mi ma seetaan te nga ne danga bëggalu set bëggalu neex jëlal sa wanak nga bale ko bem set nga root sa ndox bu tàng ak sa ndox bu seeda nga jël sa jëkkër dugal ko ci biir ndox bu tàng boobu ngeen toog jàkkaarloo ngeen xooju ndax xooju def dee defal yaram te day tax ngay gën a dellu xaleel soo leen xoojoo ba pare nag sa jëkkër na la juutal wala mu jàpp sa bajo bi mocca ko ba bajo bi naan pokoj waaw sa jëkkër la te jigéen dangay ñàkk jom bàyyi leen ruus bi moo tax ma ne katante si biir wanag soo ko xamutee rek xamuloo ko waaye katante si biir wanag dara daaxu ko nga xooju ak sa jëkkër rek bi sa yaram bi yëpp géjef bajo bi géjef sa jëkkër jàppale di la kata yu ne loolu la naka na ko daaxa te saa yu ma ko waxee ñu naan caga bi maa tey lan la bu dee ban cagalaa si suma jëkkër waaw affaire gi dafa war a neex dee leen di katante si biir wanag yi ak seen jëkkër yi góor dafa bugga lu neex góor xar la rawatina nag jigéen ñi ñu jàppal la sa bajo gi rek di la ko moccal ba affaire bi naan pokoj boo leen nekkee jëkkër ak jabar yéen a ngi sëy si farata ak sunna sa jëkkër mu ngi liggéey Monday ba Friday 24 hours jabar ji tam mu ngi liggéey Monday ba Friday 24 hours waaye Saturday sa jëkkër liggéeyut yow it liggéeyuloo yow jabar ji jëlal sa jëkkër nga futti ko ba mu set nga wat cokk yi dog we yi sanga sa jëkkër soo paree nga dugal ko sa biir cabinet waaye fekk nag lal nga sa darab bu weex tal ak sa sarbet bu weex tal jënd sa diw bu baax jàpp sa jëkkër massage yaramam bi massage ko soo paree nga defaral ko breakfast in bed waaye jëkkër bi tam bu la sa jabar defaree loolu deeloo ko njukkal sangal sa jabar masaajal yaramam bi defaral ko breakfast in bed ndax néegi sëy li koy defar lu tuuti la waaw te jigéen dangay set de ñàkka jom sa kanami góor rawatina nag góor bu set waaw set bi moom xoolal taamu naa ko ci waaw nga xaritoo ak nit ki boromam dem ba xam ne kii duulkat la soskat la fenkat la jaxasekat la boromam bàyyi la yow nga ne doo ko bàyyi yow duulkat bi
li ma laa advice mooy comme que yow dañ laa liggéey si duul ak fen ak sos koolaatal kooku ne ko jaxa man de mënuma laa bàyyi yow suma nit nga suma diggante yow du tey ñëw naa sa kër weekend ngay tooga di yëkka di ma defaral teraanga di ma defaral loolu comme que yow dañ laa liggéey kañ defal loolu su boobaa xëj na kooku dina la baalal sax mu jëlaat la waaye yow nit ki bàyyi la nga ne doo ko bàyyi foo toog yaa ngi si deram bi di ko sosal di ko fenal yow lan la mbaa jaama te kooku ba léegi déggaluloo ko benn baat bu ñaaw kon nag yow xamal ne kooku pare na ci yow kon nit ki su paree ci yow pareel ci moom ñu bari dañ ma dee wax ne Ami Seen lan moo tax doo tontu gis nga tontu dafa war a am jom am maanaa am classe am dignity nekkul ne ku jóg rek ne Ami Seen rek ma jóg tararar hey su yàggee nit ñi dañ may téye dof waaw te man mënumaa nekk ci biir internet bii te kenn duma saaga wala kenn duma bindal lu ñaaw kon nga xam ne Ami Seen liggéeyut lan man may jeeg suma biir kër góor dëgga takama teg ma si biir këram ñaata ati sëy kon nag su ma demee ba war a tontu nit ki kooku war naa koo xoolaat ndax jar na ko wala jaru ko waaw ndax tontu xoolal waruta yomba tontu xoolal dafa war a am classe am maanaa am dignity waaw man koo xam ne dafay sangu ba set di jaagar-jaagari bugg a boppaam kooku lay tontu waaye ñi ñoo xam ne suñ xëyee ñu toog si biir internet bii waaye caga nga waaye lii la man ma ñëw di leen tontu ëpp na man Ami Seen dama dee wax waxi caga te wallahi la azim duma caga te loolu kenn rek moo ma ko mën a seedeel mooy yàlla suñu borom ndaxte man damay jàngale di wax ci diggante góor ak jigéen moo tax ma ne jigéen dangay set nga bandi neex sadik mun sa góor su nekkee ak yow na sa góor kontaan yow it soo dekkee ak sa góor nga kontaan ñun xoolal ñun dañuy jàngale waaw waaye fii soo waxee bajo ak koy rek ñu naan lan diw moom caga la waxi caga rek la dee wax diw moom baaxut diw moom la le hey ñun dañuy jàngale ndax am na ñoo xam ne xamuñ waaye am na ñoo xam ne xam nañ yéen lan la ku fi wax bajo ak koy rek ngeen di wax ne waaw diw moom caga la diw moom nangam diw moom lii ñun dañuy jàngale koo leen fi gisati mu toog on social media mu nekk góor nekk jigéen di wax ci diggante góor ak jigéen ci bajo ak koy kooku dafay jàngale moo tax ma ne na gémmiñ ñi set na lambe ñi set na noppa yi set na bakken yi set na boppa yi set na pokotaan yi set na taat yi set na bajo gi set lan la bàyyi leen nit ñi ku fi wax rek ngeen koy wax ne caga small draws big bodies reglel te du danga ne Ami Seen moo la mag te yow soo taxawee Ami Seen taxaw mu mel ni yow yaa ma jur kon yow war ngaa xam ne Ami Seen mii foyee wut boppam man foyeewu ma suma ndaw man dama fonk suma boppa bugga lu baax bugga lu set waaw di ñafe nag yaakaarewu ma ko ci kenn ku dul yàlla ak yonante bi waaw te gis ngeen Sweden fii kenn mënu ma fay xas waaw ndax man kenn du ma xaseele yow Ami Seen sa jëkkër moo la fi indi xaaruloo fi kay nga toppa xale bu góor bi kooku biiral la man loolu kenn duma ko fi xasee waaw ñaareel bi mooy kenn duma xasee ne Ami Seen dañ ko betta ak jëkkëri jàmbur wala Ami Seen dafa dugg ci benn bitik di sàcca wala Ami Seen moo fi leb nit mu bañ koo fay wala Ami Seen moo jural jëkkëram doom boo xam ne dafa xëy suba bi guddi jëkkëram di ko laaj kan moo jur doom bi kon nag man mii ngàcce ngaalaama waaw te gis nga yaram bu ñoo pampee ak yaram boo xam ne dafa foxa ba siditi yépp dog boo ko ne jag danga koy xam man dama fonk suma boppa waaw moo tax ma ne small draws big bodies moytu ma bàyyi ma man aw ma sa jot comme que man maa la mag te yow soo taxawee bu mel ni yow yaay suma yaay seetaatal sa boppa waaw man bodies ak draws laa ci dee sol waaye yow mi nga xam ne sa bodies yooyu ak sa draws yooyu mu ngi mel nii sama gaañi dafa am benn vidéo bu ma doon seetaan mu am koo xam ne moom mu ne ñun ñiy toog di wax bajoo koy ak ñi nga xam ne ñoom ñooy fecca di lumbal ak ñi nga xam ne ñoom ñooy xuloo di saagante mu ne ñun ñëpp dañ am mental problème ok waaye man mosuma xam ne mental problème daf la dee puusi ay fecca ak lumbal ak xuloo ak saaga ak waxi koy ak bajo kon loolu yëpp am na man de man seen caali jaaxle naa yéen daal ku xappee ngeen ne kooku dafa feebar ku noppi ngeen ne kooku xamul boppam yéen lan la mbaa jaama moo tax gis nga internet bi defal lu la neex ku la bëgg a baax na ku la bañ baax na waaye waxi suko dinaa ko wax di leen di katante nag si biir wana gi waaw ak seen jëkkër yi
katt mi ci biir wanag bi dara daaxu ko dee leen koy def waaye bu dee loolu moom moo tax ngeen de nit ñi dañ am mental problème kon fii xoolal ñun ñëpp am mental problème mbaa jaama yow te ngaa def sa def te nga bàyyi nit ñi si seen jaaba yow ku wax nga ne kooku wirut kooku dafa feebar kooku dafa am mental problème am na góor ñoo xam ne dunduñ waaw ndax yow mënuloo am sa jabar sa jabar gaaw naa mer bari na xultu bari na wax ju sew gaaw naa gis boppam gaaw na laa tongoo soo waxee benn mu wax téeméer munta tooga munta bale salte na tayal na ba pare yow mayuloo sa jëkkër jaama ba pare suñu ñuy waxee nga naan waaw man jéeg laa man rek nii man rek na lay te fekk xoolal sa jëkkër kontaanut ci yow te gis ngeen zaari jigéen yooyu ñoo dee am jëkkër ju baax jëkkër bu sedda jëkkër joo xam ne xoolal du wax waaw waaye jabar ja bari saytaane bari problème bari coow yéen lan la si ñu ma ko sañ a wax gis ngeen jigéen soo xasee ba sëy dangay wàccee sa xol ngay neexal sa jëkkër di la neexal waaye yow su guddi bi jotee ngay kuppa sa jëkkër coow ba sa jëkkër su demee liggéeyi sax du yàkkamtee ñëw ci biir kër gi waaw ndax lan fitna wax guddi wax bëccëg ba pare soo toogee nga naan waaw man damay jóge man rek lii hey dawal nga dem jóge si sa jëkkër waaw sa jëkkër a ngay dee moo tax ma ne góor ñu bari dee nañ